mbay maamam sa maama ji ñëwoon ci yoon ci jàkkaarloo tubaab yi jàkkaarloo nasaraan sa maama ci ñu salaat lépp suñu maam laay jënd salaat sa maam képp ci ñu salaat Ahmada askina mu sëriñ Mourou Salaat nooree ni mu maam kenn borom daaru sino lii ndigal li mooy sëñ Axma askina moom sëñ Mourou Kara Mbacké moom man kenn borom jaaru nañ ko may mu toog ci biir looloy ndigal li nañ ko bàyyi mu toog ci biir looloy ndigal li sëñ Axma moom sëñ Mourou Kara nooree ni moom man kenn borom jaaru moom man kenn borom jaaru sëñ Ba Baye sama am nañ ko may mu toog nañ ko yaatal ne ñëpp egg suuf looloy ndigal li nañ ko may mu toog ne ñëpp egg suuf looloy ndigal li Sëriñ Axma ñëw na mu Sëriñ Mourou Kara Mbacké ne ñëpp egg suuf nañ ko may mu toog ne ñëpp egg suuf looloy ndigal li ne ñëpp egg suuf looloy ndigal li kilifa du ñëwee nañ ko tabatal nañ ko dalal ne ñëpp egg suuf looloy ndigal li Mas yow yaay chef d'orchestre ñëwul nii c'est bon quoi c'est bon baax na c'est bon am ñoom ñëpp am nañ ñoom ñëpp am nañ ñoom ñëpp am nañ Baye Fall egg leen suuf ñu jëm Sëñ Touba yi ndigal li ana téléphone suba yéen dëkk bi yëngu na jàpp ci ma jël ko nii rek dañuy dem jàpp ci dañuy dem dañuy dem jàpp ci rek ñoo far gaa après xam naa dinañ yaatal macha allah bi ñu tàmbali suñu kàddu ci nga egsi waaye ndigal la tegal ni ci kaw macha allah macha allah ñu ngi ziar suñu mbokkum taalibe suñu xarit Pape Sidi Fall di yëngu fële ca 2STV waaye tamit di nit ku baax du saayir du hasard ñu tàmbali suñu kàddu mu agsi ndax suñu diggante man ak moom ku tedd ki moo nu boole ñu dund Serigne Touba di ànd ci lu bari mu may xelal ci lu bari ma koy xelal ci lu bari ci liggéey ba mu nekk kon nag ñun buñ tàmbali suñu kàddu moom mu agsi te suñu wax doon jëm ci
artiste doon jëm ci animateur doon jëm ci influenceur doon jëm ci internet kon moom bu teewee yàlla na ma doon wax sànq rek ma ni kaay ndogu def te yàlla tax moom képp ku ko dégg def te yàlla tax baat boobu rek ku ko dégg waroo xaar ñu la cay woo rawatina suñu jëmm ju xeebu ji ba nga ñu woowee téléphone bëgg a teew ñu ànd koog yéen ñu nit am ndegam amuñu lu dul Cheikh Ahmadou Kara Noreyni ñu recevoir leen foofu ca këram waxtaan ak yéen soññaat leen wax dëgg yàlla ndax dañoo doon ay ndaw bokk génération di dund loo xamante ne bi nii mënuñu koo séddoo muy lu baax muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci biir def te yàlla tax doo xamee murit bi doo xamee tijaan bi doo xamee xaadir bi doo xamee laayeen bi waaw ndax sunu borom moom defe naa ba ñu defee ay jaam wëlbatiku def ñu ay jullit ñun li nu war mooy ànd di xàccandoo di doonandoo maanaam doon benn say bi sëriñ bi di wax saa su nekk ndax daf ñu koy misaal ni sayu matt moom kenn mënu koo damm boo ko bëggee damm rek di nga ko disperser di jël par benn di ko damm waaye fii yëpp ay ndaw ñi nga am objectif di xàccandoo di doorandoo ci lu ko yàlla rek laal na doon ànd bu sincère ànd boo xamante ni bi nii day dëggu lool tam doon ànd boo xamante ni bi nii tamit dëgg la day gën a fës weeru koor waaye bu mu yem ci weeru koor bu weeru koor jàllee ndax suñu borom weer yëpp la gërëm weer yëpp la moom weeru koor la ci raw ndax mooy sangu weer yi moo tax lépp lu waay di def ci lu baax ci at mi weeru koor da nga koy doublé baa nga triplé ko baa nga quadruplé waaye kon jëf ci bu mu yem rek ci weeru koor bu weeru koor gi jàllee yeneen idée mi ngi fi yeneen concept mi ngi fi ngeen xool comme macha allah sunu mbokkum taalibe bi ni koy defee ñu naw jëfam lool di ko suivre bu baax a baax ci acte yi muy posé ci lu baax waaw di xool ña nga xamante ne bi ne yelloo nañ ak ndimbal fekk leen ci les coins les plus reculés du Sénégal di leen taxaw di leen jàppale te gëm nañu visibilité dafa xew rek ak communication waaye ca biir xolam ngërëmal ko tëdd képp la cay sàmm waaye dafa fekk ni àdduna mu jëm jamono la ne dañ ne lu baax boo koy def da koy wane woo ko ngir puukare wala ngir kenn ñëpp di ko waxtaane waaye déedéet waaye da ngay bëgg a soññi ña nga xamante ne bi ni suñu borom xëy na dénk na leen weccet mbaa mu dénk leen koom te defuñu ni yow mbaa di leen inspiré sax ñu ne ah lii kat moom c'est une très bonne chose kon dinaa ci xirtal sama njaboot wala dinaa ci góorgóorlu wala dinaa ci nabe ndax doomu adama dina dem ba benn âge suñu borom dénk ko xéwal te mën naa ne xëy na mos a def lu neex suñu borom waaye doomu aadama am na ay actes yu ndaw yoo xam ne boo ko posé rek day dabe dañ naan rattrapage jullit bi da koy def kon nag moo tax ñuy ñaax mbokku taalibe yi di ñaax jeunesse bi di ñaax ñi nga xamante ne bi ñooy waa Kaay Ndogu def te yàlla tax ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax def te yàlla tax moom kenn mënu cee teg dara ndax def te yàlla tax bokkut ak def ngir gistal bokkut ak def ngir doomu aadama bi mbaa def ngir waa Yoff mbaa ngir waa Waxam mbaa keneen ak keneen def te yàlla tax la kon nag ñëpp a ciy xaj couleur bépp a ciy xaj doomu aadama xeetu doomu aadama bépp a ciy xaj kon da ngeen gën a góorgóorlu ci ñett yi jaamu yàlla nangoo liggéey ak fonk seeni waajur loolu bu ngeen ca nekkee rek wallahi alxasim bu gaaw mbaa bu yéex di ngeen atteindre seen objectif di saytu di moytu li nu sëriñ bi di fàttali saa su nekk nee na doomu aadama bi lan ngay saytu lu baax lan ngay moytu lu bon ñaari concept yooyu bu ci doomu aadama bi tënkoo rek defe naa li muy juum du bëri ndax yàlla rek ko dul juum waaye doomu aadama bi bu boobaa li muy juum du bëri kon nag foofu la ñuy wàccee sunu kàddu bu ñu sañoon nag dañuy toog ba dog jot wax dëgg yàlla waaye nag koo xamul noo koy def nam la defa tax ni ngeen demee ñun rek moo tax mënuñu woon ñàkk a teew waaye tey sunu emploi du temps dafa chargé lool maa ngi jógee IPG IST yi ci conférence bu ma fi jógee nii maa ngi war a dem beneen conférence léegi fële ca hôtel Fleur de Lys Almadies bu guddee ma dem Gueule Tapée doog a dem Médina kon loolu bari na kon nag ñu ngi wàccee foofu sunu kàddu di sant bu baax a baax président bi ak présidente bi ak mbokk taal bi yëpp rek ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi tënku ci liggéey bi foofu laay wàccee sama kàddu xam naa ni Pape Sidi mënu ci ñàkk a sof dara wala may dem jox Pape Sidi kàddu gi moom mu sof ci 2 minutes rek wala may yéere. jërëjëf Mbacke Balaye Sa kàddu yi rafet na am na solo tey suñu xol seet na bu baax di la ñaanal yàlla saa borom guddal sa fan yokku la taxawu ci barke Sidina Mohamed waaye sa tubaarkàlla bi ngay wax bi ngay jël sa kàddu sa tubaarkàlla ku baax la jox sa wàccuwaay bu baax Fall ñu ngi lay nuyu bu baax Fall nga sànni ci kàddu rek sëñ moom nee na mënoo ci bañ a ñàkk sànni kàddu
ndeysaan bi laay dëgg la waaye sëñ bee la jox ndigal Faat sëñ bee la jox ndigal. salaamaaleykum maa ngi leen di tubal de maa ngi leen di ziar bu baax li ma wax yàlla bu ko kenn dégg amit yàlla bu kenn dégg li may wax yàlla leen yàlla jàppale yéen ci xalaat bi ngeen am pour woo nit ñi ci def te yàlla tax def te yàlla tax da ngeen koy def ci jamonoy koor da ngeen koy def ci lu dul jamonoy koor parce que am na ku taal téléphone am def ci connexion jël ring light chargé téléphone am comme fees def montage bu jag defar benn sketch wala mu defar benn vidéo dugal ko TikTok dugal ko Facebook wala mu dugal ko Instagram wala mu dugal ko sax Twitter foog ne bi mu koy def c'est juste pour foo la fekk nit jàng na si lu bari nit am na si lu bari lu mu rectifier si assaisonnement maanaam dundu doomu aadama bu nekk chaque jour da ngeen di tey dama ñëw mu mel ne sama fil d'actualité laa nekk parce que su ma scrollé yéen laa gis xaar kanam yow bi gis yëpp dama leen xàmme parce que dama leen di seetaan parce que vous êtes vraiment personne cool am na koo xam ne dafay def comédie am na koo xam ne dafay def ay waxtaan am koo xam ne dafay def ay sketch pour raconter des histoires de petites anecdotes am koo xam ne dafay joxe information am koo xam ne dafay wax technologie donc internet nu mu mel si fil d'actualité boobu foofu la seen def te yàlla tax di tàmbale mooy door a départ da ngay am da ngay am folie wu non da bëgg naa am plus de j'aime plus de like mais boo demee ba j'aime yeeg like yi wuy si la li nga siy teg moom mooy def te yàlla tax mooy dañ lay tàllal option yu bëri ne la lii boo ko defee am xaalis léegi-léegi lii boo ko defee siiw léegi-léegi nga sàmm sa bopp xam ne am na ay ndaw yu roy si yow nga def lu positif c'est-à-dire ku mu neexoon tey Sénégal nga siiw da ngay def awra ngeen rek nekk ci rond-point bi buñ la filmé dugal la ci internet bi nga siiw mais yéen ñëpp defu leen da ngeen a tànn def lu baax def ndànk-ndànk ba nit ñi gis leen donc macha allah léegi nag bu ngeen ci doon ne wàcc ci terrain bi yematu leen ci j'aime yi ak partage yi ak commentaire yi léegi ngeen wàcc ci terrain bi ut tàndarma ut mburu ut café jox ko ay jaamu yàlla yu wooroon ba ngoon di ngeen ci am yool bu toll ne yool bi ñu woor ñoom te du ñàkk ci ñoom seen woor dara donc à chaque fois ngeen di répétition yooyu et je sais que lépp loo gis ci àdduna am na début bu ngeen ko defee si koor gi defoon ngeen ko daaw defoon ngeen ko da ngeen defaat leneen lu ko gën a bëri sëñ bi wax na ko léegi def te yàlla tax mooy lépp te saa su ngeen di def te yàlla tax képp ku bëgg a def te yàlla tax bu ngeen ko gisee da ngeen koy yóbbaale parce que c'est le concept qui est joli donc amul ñun ñoo nekk TikTok amul ñun ñoo nekk Instagram amul ñun ñoo nekk Facebook yéen a nekk ci koñ bi yéen a nekk ci réew bi yéen a nekk ci région bi yéen a nekkaat ci internet bi ñun ñoo fay daje ñun ñëpp on se voit on se connaît on se respecte léegi nag bu ñu décidé def benn affaire dafay nekk argument bu plausible ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen wax ne am nañ mbégte ñëw fii lépp lu ngeen fi def tey bu soobee yàlla ni ko sëñ bi waxee lépp lu ngeen ci yittewoo mu doon tarafatal ay ni luñ ci mën daal ci def suñu kéem talaay kattan bu ànd ak dogalu yàlla Mbàkke moom bu joxee ndigal rek ñemewuma def leneen kon li ndigal li mooy nga teewlu si